Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarala gi mi ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Adji Sarr ginnaaw bi ñu ko àttee ba noppi. wala ginnaaw bi nga xamee ne réew mi tënku na ci ñetti at yoo xamante ni li ci ñàkk ci bakkan daanaka xaw naa mat fanweer fi ñu toll ci jamono bi te ci li tax mu toll bakkan yooyu yépp dem fi alal yi yàqu fi ay cër génn ci ay cër yàqu ci ay mbokk yàqu ci terrain politique bi relation bi ci amoon ak bennoo bi ci amoon yàqu ci ay jikko yu bari yàqu ci ay nit gàddu ci bàkkaar ba fees dell ci lii rek tey nag dañuy def taxaw seetlu ci li nga xam ne moo indi woon tey ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko yàlla mi setaloon soxna Aïssa setal na ko tey ginnaaw ban koy jiiñ lu ñaaw loola mu tëdd ko feebar tëdd ko ay fan ba ñibbi ci kër baayam sax ndax mu doonoon kumpa ci yonante bi waaye soxna Aïssa bi nga xamee ne ay alxuraan wàcc na di ko setal baayam wala kenn ne ko santal yonante bi mu ne ko duma ko sant de mu ne ko lu tax ma koy sant mu ne ko ay alxuraan wàcc na setal na la mu ne ko duma sant yonante bi damay sant yàlla mi nga xam ne moo ma setal moom rek laay sant waaye Ousmane Sonko santal yàlla mi nga xam ne moom it setal na la ci njaalo gi nga xam ne danoo waxoon ne danga koo def xale bi te tey ñu weddi lépp dana waxoon ne dangaa yor ay arme te loola lépp ñu setal la ci leneen lu la taqale rek yàlla setal na la ci lii daal coow lii daal setal na la. bu nu seetloo nag Adji Sarr dafa bari yu mu wax yoo xamante ni daanaka bu nu seetloo rek boo seetloo woon ci mbir mi lislaam moom setaloon na ci Ousmane Sonko bu yàgg-yàgg ci ay minutes yu ndaw la jàpp naa ne docteur boobu ñu ko yóbbu woon moom it setaloon na ko ci. boo demoon ci kii nga xam ne moom la ñuy wax capitaine Touré moom it daanaka setaloon na ko boo demee ci ki ñuy wax Ndey Xadi setaloon na ko ci boo demee ci ki ñuy wax borom këru Ndey Xadi setaloon na ko ci comme àndaloon di massage setaloon na ko ci yooyu yépp nag ay set la yoo xamante ni jàpp naa ne te Adji Sarr dafa bari lu mu wax loo xamante ni lu bare boo ko delluwaatee da ngay xam ne wax ja dëgguwul ni waxam yooyu tàmbali bi ba fin bi dëgguwul ni la wax yu bari topp bi boo ko seetloo rek nit ñi ci seen bopp rek mën noonoo xamee nañ ci ni kii du dëgg waxantuma laa danga koy yëngu ci loi wala koy àtte wala koy def dara. am na ay audio yu mu génne woon yoo xamante ni MC Niass la ko génneeloon wax nañ ne bi ko ki nga xamee ne mooy ñi yore wàllu yu àtte yoon bi ñu ko laajee ne ko audio yi yow la mu ne waaw man la ñu ne ko audio yi li nga ci doon wax nag mu ne dama ko doon nax wala dama doon kaf ak moom jàpp naa ne dafa am lislaam dafa am béréb yoo xamante ni bëggul ku ci kaf mooy fase naa sa jabar wacc naa la wala may naa la sa baat loolu kenn du ko kafe maanaam tiim ak lekk nii rek di coppati di ñam ñu naa day kaf day lekk déedéet lekk nga suur kafe tamit kon yu mel nii kenn du ko kafe loolu rek waroon naa tax ñu xam ne Adji Sarr ba di yàlla ay waxam man sax xawma tey taxaw seetlu bi taxaw tibb tànk laa koy def ni buggaan def wala topp tànk laa koy def. beneen bi ci desaat Adji Sarr waxoon na ne dafa ëmb ne Ndey Xadi boobu la sama patron xam ne dama ëmb doon na ma jox nangam pour ma yàq ëmb bi yooyu yëpp bi ñu ko seetee dara du ci dëgg ñu demati mu ne daf maa weele ñu xool loolu ba ñi ko àtte xam ne loolu du dëgg mu ne dañ maa tegal ñaari arme ñu wax ñaar arme mu ne loolu ñu ne ko loolu du dëgg daana ma may xaalis
ñu ne loola du dëgg wala loola buñ ko ci gëmee leen wax ne ci lañ ko àtte mooy woo ay nit ay xale yu ndaw ay mineur ñu jëm ci yàq ak violence loolu wax na ne ci lañ ko daane jàpp naa ne nag lii nga xam ne Ousmane yàlla setal na ko ci te it jàpp naa ne yàlla dina ko setal ci meneen mbir moo xamante ni taqewu ci moo tax dëgg te Ousmane Sonko waxoon na ne yéen ñi topp ci man du ma leen musa ruusloo du ma leen mës a gàcceloo lii soxna si di wax amul bu mujj bi sax ni mu ko waxee dafa gën a yéeme ne wax dëgg yàlla nag lu mu néew néew xaw na maa am suwaa su ma demoon bay nekk ci di sàkku kenn dina sàkku jigéen joo xamante ni ju rafet la waaye koo xam ne dafa mel ni dangin ba mel ne AVC xaw ma feer boobu te jàpp naa ne bi muy wax loolu sax Adji Sarr ci la génn di tontu yu bon ak yu ñaaw di wax naa ko yow nangam ba ci awokaam nee naa def na ko defati ko ba mu roode moom it buñ ko laajee nee na lim ma ko def kenn xamul nu mu toll wax ju ñaaw joo xamante ni kenn mënu cee dal lii lépp ñu ñàkk ko ci alal lii lépp ñu ñàkk ko ci moo tax alxuraan ni mu xamee jigéen dana pexam saytaane lu feebul la waaye pexam jigéen lu foor la inna kayda saytaane kaana daxifan inna kayda kunna asim kon nani moytu jigéen ci ay waxam ak xel gis nga dëgg dafa am dëgg yoo xamante ni nit mën na ko wax ba noppi boo gisee lislaam ni muy tërale ak ni muy programme xam nga jigéen joo xamante ni dafa dem sëy jigéen joo xam ne dafa génn benn góor seq ak benn góor xam nga jigéen ju ëmb moom góor la seqal rawatina ko am jëkkër ba noppi dem seq ak keneen wala nga seq sax boo dul doom jooju lislaam li tax reconnaître ko lislaam waxul ne la doom ji reconnaître na ni kii ko jur waaye daa koy wax ne ko bu dee ci wàllu lislaam kii du baayam lan moo tax jigéen xam nga ne jigéen moom mën naa wax dëgg ci loolu ba mu jaral ko waat mën a teg bakkanam ni góor gii laa ko mas a séqal ba ma juddoo ba léegi moom laa ko mas a séqal bu ca doom juddoo kon moo ko war a jur waaye lislaam dalay wax ne la déedéet li tax lislaam wax la ne la déedéet dafa am ay règlement yoo xamante ni yu lislaam tëdd day wax ne est-ce que kii li mu wax ginnaaw lii yàlla daf ko aaye woon ne ko bul ko jege waxuma la bul ko laal waaye bul ko jege moom ragalut yàlla ba dugg ci lii ndax kii ay waxam dinañ ko gëm nga ne déedéet naa ragalut yàlla moom ñu lislaam dellu waxal la ne la kii est-ce que bi mu jógee ci góor gii est-ce que tëral geneen góor tëralaatu ko ñu ne la loolu de mën naa nekk ginnaaw ragalut yàlla ba mën a tëdd góor gi mooy yàlla moo tax mu def ko ragalut yàlla kon est-ce que mënta tëddaat lislaam ne la kon doom ji del ñun duñ ko reconnaître bu dee ku mas a am borom kër sax dalay wax ne la doom ji moom day dellu ci borom kër bi nga xam ne moo takkoon sëy bi moo takkoon yaaye ndaw si kooko ci lay doll moom it du waat ne la doom jii de kii juru ko dalay wax ne bu lay ci lislaam doom ji kii du baayam ndax fi ñuy jaar ba mu war a nekk baayam ci lislaam jaaru fa moo tax kon kii du baayam moo tax jigéen bu doon ci wàllu lislaam yi tamit kii benn waxam bu nit di gëmati di reconnaître amul lu mu waxati rek du dëgg lu mu waxati neen la lu mu waxati ay fen la lu mu waxati ay kàccu la jàngoro ji ko dal nag yàlla na ko yàlla teggil jàngoro ji ko dal yàlla na ko yàlla teggil jigéen la ba léegi am na chance pour delsi ci société bi am na chance pour delsiwaat ci société bi yàlla na ko yàlla cëppeelaat ci société bi fóot ko summi ko setal ko laabal ko ba lii yàlla laabalaale ko ay bàkkaaram ndax yàlla mën na ko lu tooñ rëy mën na ko waaye tooñ na sénégalais yi tooñ na lislaam tooñ xawwi na war may jigéen xawwi na war may tamit Sénégal tax na Sénégal ñu koy xoole bët boo xamante ni tax na Sénégal ñu koy kii donte nag comme luwaay yi ak dëgg jox na Ousmane Sonko dëgg lii rek moom la nit ñi doon wër lii rek la nit ñi doon kii ñii nga xam ne taqe nañ ci wala laale nañ ci wala def nañ ci ku ci nekk ëllëg yàlla dana taxawaat par benn di kiyaat képp ku ci masa tooñ Ousmane Sonko mi wala nga wax ci luy bakkaar jàkkaarloog sunu borom nga ne maa ngi jéggalu sunu borom maa ngi koy tuubal ndax wax jii de néew na ku ci labut ci bàkkaar ku ci wax loo xamante ni fekkle la ak njortu la ak defe naa
mbir mi nag ñi nga xam ne dañ koo defoon muy seen campagne bi jeex na. am na ñoo xam ne dañoo jëloon mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko def ko campagne ñetti at yi yëpp moom lañ campagne amul nit amul kun campagne amul ci leen campagne ñi nga xam ne dañ ko mujjoon def ko métier nangam pom moomu ak kaleek ak ñooñu ñu ci bari kii leen ko defoon métier leen ko defoon ci leen doon dund am na ci ñu ci doon dund ñooñu ñëpp nañ wutiwaat meneen métier moom jeex na ñi nga xam ne dañ koo jëloon def ko muy arme nan xam ne arme bi jeex na ñi nga xam ne dañ ko defoon leneen nan xam ne yooyu yëpp jeex na nanu tabaxaat sunum réew te tabax ko ci dëgg lu du dëgg lu tabax yi bari lu bilan bi bari bis day ñëw lu dëgg ñëw màpp ko dëgg day ñëw màpp ko dëgg day yaxanal lu du dëgg di ko bàyyi ba mu rëy ba duuf mu dikk jaar fale màbb ko ngelawal dëgg màbb ko tasaare ko toj ko def ko pënd ñu tàmbaliwaat di wër dëgg ndax dëgg moom feeg yaa ngi dund ci kaw suuf dëgg rek ngay aajowoo ndax mooy yoon wi lay yóbbu ëllëg yomal xiyaam mooy yoon wi lay wutal ak keppaar ak appartement ca àjjana yal nañu ko yàlla defal ñu ngi ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj ko rafet salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor